asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp ci turu sëriñ Amdi Fall jëwriñ maam Seera Fall jot li ndigal lu bàyyi ko ci moom mu jëm ci mboolem taalibe yi. sëriñ bi dafa wax ni dafa bari ay dég-dég ci ñoo xam ne dañoo nekk ci liggéey bi muy ndigal li nga xam ne ci leen moom lañ jox kër Seera Fall di xëy di gont ci dëkk bi te ñoom bokkuñu woon ci ñi nga xam ne dees leen a tànnoon ci seeni wetu kër gi ñu bokk joxe leen ngir ñu tàbbi ci liggéey bi muy ñoo xam ne kon seen pas-pas rek xañ na moo leen yóbbu ñuy xëy ak gontu di dajeek nit ñi te di leen soññi loola nag jur ak jaxasoo bu bari ndax ñi nga xam ne ñoom la dénkoon liggéey bi danoo tànnoon ay kuréel kër gu ne ñu tànn loola ab lim nga joxe ko ñooñee ñu wutal leen ay carte wutal leen ay mbubb kon nag sëriñ baa ngi sàkku képp koo xamante ni kii bokkoo woon si ñañu tànnoon jox la ndigalul ngay xëyee ko gont si liggéey bii nee na nga déglu leneen ndigal te bañ see dugg muy indi ak jaxasoo ndax yu baree ngi xew yoo xam ne ña koy def dañuy wax ni ñoo ñii amuñu carte wala bokkuñu si ñi ñu tànn ngir ñu dem si waar wi loola nag ak jaxasoo lay indi ak yàq te benn Baay Faal wërta taxaw jóg di yàq loo xamante ne ndigal la lu bàyyi ko si kër Sëriñ Tuubaa jëm kër Seera Fall sëriñ bi kon mi ngi digal ñooñu ñëpp rek ñu delluwaat sa daara ya wala kër ya te dégluwaat ndigal lu nu dégg rek ñoom ñu jóg ànd tabbi sa te bàyyi ñii nga xam ne ñoom la seeni jëwriñ tànn joxe leen ñoom ñu nekk sa waar wa lépp lu si nekk ñoom danañ si yëgoo saa su ne su ko defee lu si jara jubbanti daanu ko jubbanti sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. waaw sëriñ bi dafa see dolli ne yéen ñi nga xam ne it yéen la ñu tànn seeni kilifa doyloo leen tànn leen joxe leen ñu jox leen ay mandarga ngir ngeen nekk ci liggéey bi sëriñ baa ngi wax ne ngeen di ci dem akum xel ngeen di ci dem akuk dal ngeen di ci dem ak ndigal déglu ndigal li nga xam ne moom lañ leen jox nga xam ne bu leen ko yokk bu leen ko wàññi képp ku ngeen agsi fi moom na ngeen jëflanteeg moom ci anam yoo xam ne dana xam ne yéen ñëw ngeen ci anami taalibe kon benn coow du am benn jafe-jafe du am sëriñ bi nee na nu bàyyi xel pakk yi ñu tegal yëpp ak li ñuy wax ndëgg sërëx yi ñu tegal yëpp xam ne am na ñoo xam ne bu nu sañoon liggéey bi dara du ci sotti te ñooñee waruñu leen a may dëgg benn Baay Faal waru leen a may dëgg kon nañu li ñuy def nañ koy bàyyi xel te di ko seet bu baax képp ku ñu fekkati ak loo wërta melokaan wu méngowul nañu waxtaan ak yow diisoo ak yow ci ak dal ba li nu bëgg nu am ko loolee la sëriñ bi bëgg nu def ko te coow yi bari na lool ci dëkk bi te Baay Faal rek la ñuy tudd kon nag nee na nu dellu saat sunum xel bu baax a baax te xam ne ndigal moom caabi la bu ëppee du ubbi bu yéesee du ubbi su ko defee lii nu yaatal ko nag fépp rek ba ñëpp yëg ko yéen ñi dem ci terrain bi bu kenn jógati te yëgluwoo ci numéro yi nga xam ne moom lañ leen joxoon su ko defee kenn ku ne danañ xam fa nga ne waxtu woo fa jógee di ñibbeet nga yëglu ni yaa ngi ñibbi ñu xam ne dem nga su ko defee lu fi xew sa ginnaaw wala lu xew feneen danañ xam ña fa newoon ak ña fa kañ lañ fa new ak kañ lañ fa bàyyikoo loola dina bokk ci liy yombal liggéey bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di fas yéene koo tasaare nag ñëpp jot ko incha allah. lan say dollit mooy ñu xam ne ñi ngi jëm ci màggal nag sëñ Tuubaa mooy am ay gan yi nag fu ne la ñuy bàyyi ko am na ci ñoo xam ne ay murit lañ am na ci ñoo xam ne duñu ay murit yi ñëwit ñëpp bokkuñu tolloowuñ pas-pas ñëpp tolloowuñ ab dayoo sëriñ bi bëgg gan yi sëñ Tuubaa yi ñu suturaal leen te wormaal leen bañ a yëkkati jenn fitna mu jëm ci gan ñi ñi ngi def ay pexe ngir lu nu mën a gën a yaatal ndigal li nu yaatal ko ba kuy ñëw yëg ko bala ngaa ñëw waaye nu xam ne daal sëriñ bi bëgg na wax jamono yii nu jëm ci màggal gi sëriñ bi di am ay gan ñu di fi ñëw gan daal du ñëw ñu di ko toroxal rawatina ganuk sëriñ Touba kon sëriñ baa ngi wax ne nañu bàyyiwaat xel bu baax waxtu wi ñu toll diggante màggal gu njëkk gi ba màggal gu mujj ga ñu bàyyiwaat xel ci ni ñuy waxtaaneek nit ñi ak ni ñuy jëflanteek ñoom ngir bari na ñoo xam ne pas-pas yi dañuy yëkkati waaye xamuñu dara xamuñu lu bari
ci lii nga xam ne moom la ñuy jëf moom la ñuy liggéeyloo si dëkk bi. kon nag sëriñ bi nee na buñ doon dal ñu delluwaat dalaat bu baax a baax a baax àndaat ak sunum xel bu baax a baax a baax ba bu nu fitnaal genn gan ndax ñi fiy ñëw ñëpp gani sëñ Tuubaa lañ. kon nag loolu moom na ko ñëpp bàyyi xel xam ne diggante bi ñu toll diggante bu doy waar la te lu ne mën na fee xew ku ne mën naa raaxaloot seen biir ndax ñëppay bàyyi ko si àll bi di ñëw ku ñëw laxasaayu yaakaar ni dafa war a ànd ak yéen si liggéey bi fekk na lañ sa jublu ak lañ sa bëgg lépp xamagu ko wala moom tënkuwut si loola. kon nag nanu ànd ak sunum xel bu baax a baax te ràññee bu baax a baax sëñ bi waxit na nañu ràññee bu baax njabootuk sëñ Tuubaa gi képp ku nuy dajeel nanu wax ak yow si ak dal ak teey am maana mu doon koo xam ne kii daa bokk si njabootuk sëñ Tuubaa gi te ñoom day ñooy bokki Sëriñ Muntaxa kon des leen a war a wormaal des leen a war a suturaal kon nag yoolu mooy ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi wax nu jottali ko gannaaw ba coow yu bari ñëwee si moom nag ba mu woote di laaj mbir mi nu mu demee ñu leeral ko mu xamal ñu ne nañ yëkkatiwaat sunu kàddu kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla na nu sama borom defal dégg ak topp barke maam Cheikh Ibrahima Fall.